Komandanan. Liga. Habis selesai. Berarti sudah. Bawa sudah naik aja. Mana kau tengok musim ni? Mana kau tengok musim? Itu suka apa? Kita begini mulu. Makan langsung lagi ni. Apa ini barang kaya dah gini aku. Lagi set. Lagi set kita nyoba. Nampak lagi. Xale bu jigéen mooy borom wàññi. Waaw. Soxna Dieyna Ka. Waaw. Jàng ba tey. Soppi sa tur yaay naan la Alaaji Ndogolo mbaa Alaaji Ndogolo Alaaji Babse mbaa Alaaji Alamba Alaaji Ndogolo
ba Alaaji Saale Alaaji Sakobe Sawaji bokkuñu keneen nongolo rek. waaw nongolo rek nongolo ba dee. nongolo kese kenn nongolo rek ba faatu tey rek. nongolo rek la ñuy topp. moom rek la ñuy topp. billaay wallaay taala nongolo la ñuy topp barki Serigne Touba ndongo kese moom rek la ñuy topp. tey gars dañoo bëgg vraiment quoi surtout nag suñu jigéen ñi nga xam ne dañoo jël béréb teg ci loxo muy maanaam ku baax ku ubbeeku parce que maanaam lii yombul nga war ñu wuy si la yombul quoi vraiment parce que jëmm ñu boole moo tax parce que dafa nekk ndongo dafa nekk jëmm joo xam dañ ko bëgg parce que lii mu am nii dafa jafe ba nga tuddoo ba 18 ans te boo xoolee artistes yi mu ñëw si nga bokk am na artistes yi dem barke Demba Ndiaye lii amuñu ko kon moom lu mu waxoon dafa mel dañ ko dëggal nee na daanaan ku dee jëfoo di nii ba pare waxaan ne sëñ Fallou may na mu lu mu dootul may keneen kon ba tey lii confirmation mooy law waaw xanaa rek di ko ñaar rek su barko xam ne suñu borom gën ko oyofal suuf si kawam di ñaar suñu jigéen ñi avant àdduna ñaar yàlla may ko borom kër bu baax bu tàlli teg man ak ñoom Gila kan, lu lo kan nekku, da ngay yëngu dara ci nekk. kii moom yow du wax li bari yéen a ko boole yéen a ko boole
Halo, Maja.
Njaay ba ma jaayo Fallu Njaay Fallu may ma sol dootu may keneen ku ñëw bëgg ay may Fallu Njaay ba ma jaayo waaye nit yi génn àdduna ñu koy fàttali ndongo yaay may tu faal génn wàcc la yaay kon la ma sama kër ga foofu yow yaa kon la sama kër ga parce que ndongo loo koy laay waay danga koy wara ba oto bi jël la laay waay di way falli falli da fallu laay ndongo loo nee na sëñ Fallu man kanamam day man ginnaawam loolu Alaaji Fallu wan na ko def ju baaxam salaam nit a ngi fi di dundu doom yaay kenn fàttali ko nga génn àdduna ñang baalo ñu lay fàttali waaye sa yaay Jamaratu Faal moo la ko liggéeyal liggéeyal ndeyam doom yaay ma rek sunu doom ja liggéey ja yaana ay suma yaabo di nuyu ñëpp di nuyu sama xarit yi nga xamante ni man ak ñoom yàgg na parce que loo xamante ni depuis 2013 ba tey du ay caaxaan te dara changé wul depuis ma xam leen ba léegi ni ñu meloon démb rek noonu la ñu mel tey parce que ndogu yi boo gisee ci ay kër xaritu Ndongo Lo lañ ko doon faral di defee ak fi Ndongo Lo dëkkoon ak yooyu mais fans yi ñoom ñoo décidé ñu ne nañ ko defee kër Fatou Ndongo Lo ma nekk ci koo xamante ni ràññee nañ ma ci fansu Ndongo Lo yi ndax bëgg bi moo ko bëgg te xam nga tey bëgg koo xamante ni nekk fi yombul bëgg koo xamante ni mosoo ko gis tamit yombul kon Ndongo Lo ñun dañ koo bëgg rek te yàlla rek tax te ñi tamit vraiment aw ma seen fay jàppale nañ ma ci bés bi kontaan naa trop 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 di remercier sama waa koñ tamit ak suñu waa kër surtout jàpp nañ ci vraiment di remercier fan su Ndongo Lo yëpp nag ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier ku lim rek juum maa ngi remercier ñëpp kontaan naa ci ñëpp vraiment. acca salaamaaleykum nuyu naa leen bàcc waaw ñu ngi nekk ci weeru koor tey ñëw fii ci kër Mbaye Fall 5e édition joxe ndogu ak fan si Ndongo Lo yi waaw li Fatou wax rek ndog yi dañ ko doon def si ami Ndongo Lo yi nga xam ne mooy grand yi ñu dem ba yàlla doon grand yi ñoom ñëpp ñu ngi Europe léegi nag ñu ne kon ndog yi yëpp fan si yi la ndog bi am fii nii kër Mbaye Fall nii mam Cheikh mi lañ ko joxoon wallahi azim corona bi moo tax ñu dindi ko mu ñëwaat ma joxaat ko mu ne doodeet yéen waa kër Mbaye Fall Habib yak Fatou jël leen moo tax tey jii ñu indi ko fii jox ko Fatou suñu jigéen nga xam ne fan si Ndongo Lo la lépp lu ñu fi def nag fan si Ndongo Lo yi ñoo ko financé seen dërëmu bopp seen xaalisu bopp ak jàmm yàlla yu baax yi dëgg fa yàlla noonu la demee di kontaan si bis bu baax a baax gis nañ fan si bi teew yëpp togg nañ ay xéewal dem nañ nduggi dem sonn mais jar na ko suñu waa ji Ndongo Lo mu yaay maneetu Ndongo Lo mu bàyyi mbañik borom le 16 janvier 2005 18 ans kooku amuñu fayam kenn du moom lépp lu mu woy rek téere la Ndongo Lo ñu ngi baal da nga koy ñaanal fa mu nekk yàlla oyofal suuf si kawam dolli ko yërmande ak mboolem julli fa ma fekk bu jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam si barke weeru koor bi jërëjëf. Mamour Ndongo Lo yëpp ñu ngi leen di bëggee di ñaan suñu borom teeru ko si àddina yu kaw yi ñun dañ kontaan parce que émission la ñuy waxee parce que Ndongo dañ ko bëgg te yàlla tax bi ñu koy bëgg boobu ñu ngi nekk ay xale yu ndaw 18 ans mu génn àdduna ba tey ñu ngi koy fàttali di ko ñaanal kon xam nga ne loolu yombul parce que moom moo ko liggéeyoon li may wax gars yi bisu Ndongo Lo bu ñëwee koor gi le 16 janvier luñ si mun nañ ko def quoi te yàlla tax parce que moom nekkatu fi mais du ñu gën a gore ñun même bu ñu nekkatul Sénégal li may wax chaque jour que defee hommage Ndongo Lo bu ñëwee bu dee ay millions dinañ ko teg te balaa ñuy am lu ñu neex ñu tëral nag bu 400000 bu 500000 def ko te yàlla rek tax parce que Ndongo Lo dañ ko bëgg te yàlla tax barki Cheikhul Khadim triché wuñu nag
lépp lu ñuy defal Ndongo Lo rek dañ koy def te yàlla tax moom lay wax gars yi chaque jour nañ gën a jàppante nañ gën a suudee nañ gën a bëggante te yàlla tax parce que Ndongo moo ko liggéey xoolal ba ilaa yow mi diini Ndongo Lo kenn du ko fàtte billaahi wallaahi wa taalaahi waaw mi ngi am social bi mi ngi am quoi parce que suñu social ñun nan la ñuy def koo xamante ne d'une part amoo job dinañ jéem a def tout ba nga am liggéey mën a satisfaire sa bopp quoi loolu mooy premier social benn instant beneen bi tamit mooy képp koo xamante ne par exemple bokk nga si Ndongo Lo ku mel ne Maam Cheikh wala keneen si kàttanu yàlla lépp luñ mën si moom incha allah dinañ ko def si barke Cheikhul Khadim jaajëf. di kontaan si yéen bu baax dañu mënewul wax nag quoi mais ñun ay fans noonu Ndongo Lo dañ ko bëgg rek te yàlla tax quoi parce que ñun dañoo jóge bu sore Risaato doon jógee ñun tax ñu bëgg Ndongo Lo ñun xamuñu ko quoi tax ñu bëgg te xamuñu ko parce que ñun ràññewoon ko bu baax quoi si ginnaawam nañ ko bëgg ñun dañ ko bëgg xamuñu sax lu bëgg xamuñu ko mais képp ko wax rek ni ngañ bu Ndongo Lo ngañ bu Ndongo Lo Risaato laa jógee chaque année incha allah damay ñëw waaw loolu la demee quoi bëgg nañ incha allah rabbi ngeen di ñëw Risaato ñu def ko xam nga bu mag incha allah rabbi waaw fan si Ndongo Lo lépp ñëw dund ko bu mag bu yaatu waaw yàlla jotal ak sa ñaane ñu ngi waaw ñun ñoo ngi bëggee daal dañuy bëggee bu baax di bëggee fan si Ndongo Lo yëpp quoi di kontaan si yéen waaye yàlla yokk xéwal gi saawan baawaan xam nga bu chaque année bu xewlee ñëpp def seen xam nga def seen participation comme ni nga koy defee rek affaire yi xam nga suñu borom jotale ko ñaani quoi loolu lay ñaan parce que ñun topp ñu Ndongo Lo dara Ndongo Lo mënuñu defal lenn quoi ñun dañ ko bëgg te yàlla tax rek jëf suñu dara di def si moom quoi parce que loolu suñu borom moo koy def quoi dañu mënal wax nag mais ñuy kontaan bu baax di kontaan si gaa yëpp jaajëf waay. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna ñu ngi nuyu ñëpp di siyaara ñëpp rawatina waa Kër Mbaye Fall yi ñu fi fekk si fii fan su Ndongo Lo yi si weeru koor bi nga xam ni ñu ngi defal Ndongo Lo ay ndogu tey mën naa ni mooy édition bi nga xam ne nii gën na yaatu ndax ñu comme ni ko Abi waxee sànq mag ñee fi nekkoon di ko def ku mel ni ñoom jiilee xam nga yàlla dogal ñu tukki ñu jël ko jox ko fans yi di ko def comme ni Abi wax na ko léegi bii man lañ ko joxoon man leen nag dëgg la lépp lu ñuy def defal Ndongo Lo si wàllu ñaan ñu indi ko si man wala lu baax na mais tamit tas leen ko ngeen jël ko seen yéen ndax seen mbokk yi ngeen xam ni dinañ gis ngeen di dem si ay mbiru Ndongo Lo te xam lu koy sabab bu leen nit ñi wuy see ñu xam lan mooy sabab bi nii lu baax ngeen di def lu baax ngeen di dox comprendre nga si lu baax ngeen di yëngu mais man damay santaat yàlla bu baax di julliwaat si yonenteem ba di santaat samay ñaari waajur ndax lépp ñooma ginnaaw bi ñu juree ku mel ni Ndongo Lo mu def fi lu baax wax fi lu baax ba génn àdduna lu baax loolu mu doon def topp ko tey lii day wane ni def lu baax rek am solo boo defalee nit lu baax même bu la ko fayul ki la koy fay mu ngi ñëw ndax amaana fii ñu fi nekk ñëpp topp Ndongo Lo di sonn si moom bi muy dund ñii ñu ngi raam ñii juldoogunu ñii xamuñu lan mooy way kon tey bu ñu dundee ba tol nii ñu tol di ko topp comprendre nga loolu moo def lu baax a ko waral kon tey bu yàlla dogalee may jamono di dox ba ma ni jox seen biir te Ndongo Lo tax loolu dañ koy sante yàlla man nag damay jël cant gi ak gërëm gi sunu famille kulli ku bokk ak Ndongo Lo deret man maam Cheikh maa la fi teewal di jël cant gi ak gërëm gi maanaam di ko teg si loxo ñaar ñi nga xam ne ñoon leen fi fekk si muy ku mel ne Habib Cissé ak Fatou Ndongo Lo Ndiaye di ko teg seen loxo ndax ku ne xam na ni koor gi metti na nit ñi amuñu jot maanaam liggéey yi xat na temps bi xat na mais ñoom ñëpp bàyyi seen liggéey ñëw fi ni dañuy teewal Ndongo Lo non loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax waaw di leen ñaanal nag di wax yàlla na li nu mën ren yàlla nañ ko mën déwal na lu si waay di def rek na doon lu baax ndax lu baax rek a am solo waaw ndax lu baax rek ay fayeeku ndax am na fi ñu jugee ba Risaato am na ñu jugee Risaato am na ñu jugee ba Njaareem am na ñu jugee Touba am na ñu jugee feneen ak feneen ñëw ngir jëmmi Ndongo Lo loolu dafa rëy di leen ñaanal daal di leen wax seen ànd bi maam na ko dëgg rek lal ak yéeneente jàmm ak yéeneente lu baax ndax mooy njëkk mooy mujj fii lu waay def
lu dul lu baax ay jàmm sa bopp sa kaw lay këpp barki Serigne Saliou Mbacké comprendre nga ndax mais lépp li sam papa doon wax tegalee bu guddee sa daanul ba jiitoo jub loolu lépp maanaam grand yi ko fondé fexe ba lii tasul ku si mel ni Djili Niang grand Ousseynou ak Assane Cheikhou Yàlla yi Malick Diouf Njambe Gueye xam nga bàyyi ma kenn bépp xaritu Ndongo Lo boo xam ne rek yaanu si jiitu woon nekk mag maanaam xalaat bii sa xalaat la waaw ndax ñii ñu ngi déggante ñii ñu ngi si leneen àdduna mooy doxee noonu mais ñoom ñëpp fexe nan ba jeunesse bi dajaloo si Ndongo Lo tasaaroo wunu ñu ngi déggoo ñu ngi déggante fu ñu dajante saafante lépp neex te loolu moo am solo loolu mooy Sénégal loolu mooy jàmm di ñaan si réew mi jàmm ndax jàmm fu mu amul lii mënu fa am daje mënu fa am kon dañuy ñaan si réew mi jàmm di wax ni heure bii balaa moo amaat ñi nga xam ni ñu ngi si mbooloo mi bëgg a génn réew mi gën a yokku jëf yi yàlla na leen ko Serigne Saliou Mbacké defal maa ngi ñaan si barke weeru koor bii laa koy ñaanee képp koo xam ne yaa ngi fi taxaw di sa xel bi nekk si mébét nga tukki ngir liggéeyal Ndongo Lo ay koppar defal ko si jëfam ji nga xam yaa ngi tàmbaleeg moom 1000 francs ba junni ba 10 000 maa ngi ñaan si barkeb Serigne Saliou Mbacké sama sang bi yàlla na la ko defal loolu man maa ko sàkku maa koy ñaan sëñ Saliou te lu ma ko mës a ñaan defal na ma ko maa ko dagaanal ñi fi nekk te bëgg loolu ndax xam naa ne lu nu am Ndongo Lo lañ koy jox ndax kii tàmbaleeg yow junni ngir jëmmi Ndongo Lo boo amee ay millions def ko si man loolu laa leen di ñaanal waaw ndax 16 janvier man leen fekk si def si seen koppar 1 franc def ma ko si ñoo génne seen xaalis def ko si ba pare boole kook ay jooy loolu dafa garaaw man li may wax ni man yàlla dafa dogal ni dañ naan damaa naqari deret naqariwuma deret li ne si man laay wax waaw Fatou Yaraax ak nii mais nag maa ngi sant yàlla lekkuma njëlu kenn barki yonent bi maa yor sama bopp yor sama kër mais lenn laay toppee ni jàmm ak yéene laa lay toppee ba nga jàpp ni damaa ñàkk fayda wala damaa am jot fekk déedéet li nga ma toppee rek laa la toppee barki sëñ Saliou mais maa ngi sant yàlla di sant it kenn koo xam ni kenn la si man muy Yannick ndax nag coow li bari na wax ji bari na mais booba léegi maa ngi moom rek ay ànd lu coow li moom rek a mësuta dem ba ma amul ma demal te ñëw ku ne dem nga ñëwaat ñii toog nan ñii xaddi nan mais booba léegi moom moo toog rek bu neexee mu toog bu naqaree mu toog barki sëñ Saliou waaw non loolu sax dafa mujj Habib loolu moo mujj depuis bi maam Seex Ndongo Lo gaañu mu nekk si leneen bàyyi wayeeg yooyu moom moo jàpp sama loxo indi ma ba Pikine wayloo ma barki Serigne Saliou Mbacké ma way ñu xam ni dama kaa war a def ba léegi nii Pikine looloo sabab nangu gi ak topp gi ak wayloo gi mais moom si sababam si moom la jóge ndax boobu Thierno Diouf magu poko jaa xaritu Ndongo Lo moo doon génte ñu woo Seex mu sëñ Babacar mu teg orchestre ma ñëw si diggu koñ bi ñu may wayloo boobu ñemewu ma public ñemewu ma mbooloo mais am na loo xam ni sunu borom moo la siy dimbali mu nekk sa deret jour boobu sunu borom suturaal na ma ba bi ma wayee ñu nangul ma ni ma lu fi amate yaa koy def ndax liñ doon déglu liñ doon dégg sama ñu ngi koy dégg si yow te lépp grâce moom ndax jëlu ma woon yoon boobu sama mag yi bëgguñu woon ma way comprendre nga sama famille bëgguñu woon ma way ndax ni mu demee la déception bi nu si dal ni Ndongo Lo demee ku ne xam na comprendre nga dem bu metti te ñun dofuñu lépp xam nga ñu xam lépp ni mu demee ba Yannick a ngi nii Talla Niang da ko doon wër ngir way bi may wayloo barki Serigne Saliou Mbacké da ko doon wër ba bi Talla tukkee dem Angleterre laa amu fippu ak sañ-sañu doog a mën a way ndax tukki boobu mu doon def maa ngi moom ñoo ko waroon àndee lépp Yannick a ngi nii ki ko jox ki ko Djili Niang bi mu koy lijjanti maa ngi moom ñoo waroon dem 100 000 francs la njëkk di jox ma ko teg ko sama loxo pour ma defar visa kii passeport laajal Yannick damaa daw xaalis bi Touba ni ko bëgguma tukki lii may def dama siy tukki ba doyal te sunu borom suturaal na ma si barki Serigne Saliou Mbacké moo tax lu nit nekk na sa xol leer nga dem si ak kër te xam ni yàllaa yor jaam ñi te li mu yor ñoom la koy jox dafa ko si fas dafa ko si mala milliard nit a koy téye barki Serigne Touba xaalis lu mu bari nit a koy téye doomu aadama fas du ko téye kon li yàlla yor si jaam ñi la jëm ba tax na yéene naa ko ñëpp maa ngi ñaanal képp koo xam ne daal man ñoom laa koy yéene ndax xamali tax ñoom ñooy def si mbiru Ndongo Lo bu ma nee yéene naa ko ñeneen damay fen ndax ñoom ñooy am buñ ko def si man maa ngi sant mais ñooy sukkali Ndongo Lo
kon danoo war a nekk milliardaire buñ ko gëmee ndax am na ñu si gëm ñu topp leneen gëm ko loolu di leen jariñ mais grâce à Habib Cissé ndax nag cité mënta ñàkk su ma miinee kër Mbaye Fall moom moo tax xam naa fi barke yonent bi xam naa fi ku ne moom mii moo tax xam naa fi ku ma may façon xaas bu ne moom mii tax moo tax ay raxam yu mbokkal ndey ak baay yani ga ngi nii xaas bu bari lañ yëgat di ma ko jox ak bëgg ma fu ma nekk ñu fekk si ma fa grâce à moom moo tax loolu dama ko koy sante du nit ku bon du nit ku pauvre du nit ku xamul boppam loolu lañ koy wax mu leer tey yaa woote xewle Ndongo Lo dafa ni nit bu la defalee lu baax bu ay mbokkam tee wax ko dana war a wax ñu xam yaay kan say qualité du oyof nga oyof ak nopp gi comprendre nga nit ki li Serigne Saliou wax rek nit booy ànd ak moom doomu aadama sunu borom da koo tëkkee fukki jikko da ngay ànd ak moom benn te benn jikko bi ma la jàppee boobu man doy na ma sëkk xooluma nee na noo mel ndax mooy Ndongo Lo laa lay xoolee lu ma des yow Ndongo Lo moo tax. yéen a ngi nii damay gis kenn ku ne dafa am soxla ventilateur wala lar wala matelas ma engagé ko si sama fit woo Habib ay guddi nit a ngi ñëw jox ko ventilateur mu jox ko matelas mu jox ko ñu ne raxu Ndongo Lo ba mu ngay def social moo la mu ngay def lu baax te lépp moom la 1 franc duma ko si jox barki Serigne Saliou Mbacké tey loolu dafa war a leer nit ñi xam ko comprendre nga te loolu Ndongo Lo moo tax mu koy def mais yow maanaam bi ma duggee sa famille ba xam yaay kan xam ñi ngay àndal ak ñi nga fi nga bokk laa xam ne noonu nga mën a mel billaay wallaay wa taala yow kam-kam la woo sunuy mbir màggal bu jotee loo mën a jàpp da nga koy bàyyi ku ne xam ne daa am feneen foo bokk mais da ngay bàyyi li nga jàpp lépp ànd ak seen waa kër ñëw ma Touba màggalee fa buñ la waxee nga ni Ndongo Lo kon loolu yow loolu jaaxa si sa maa demel ñu ngi koy seeraloo képp kuy ami Ndongo Lo képp koo xam ne yaa ngi suivre Ndongo Lo képp koo xam ne yaa ngi topp Ndongo Lo ñu ngi ko koy seeraloo man raxu Ndongo Lo maa ngi moom ñoo bokkul ndeeg baay bu naawee ma naaw man maam Cheikh maa jël sama sañ-sañ ak sama wax ak samay kadduy cant sama famille ñëpp comprendre nga di ko jël ak cant Habib Cissé mii ak Fatou Ndongo Lo mii nga xam ni moom bi muy xale di tuut xamul ay way xamul nu way demee la bëgg Ndongo Lo topp ko ba Fatou Ndongo Lo njaay bi law ku ne nag bëgg nga ñu dàkkatantalee Ndongo Lo man sama sañoon ñu naan ñu buñ ma tuddee ni Ndongo Lo su ma sañoon mais loolu yàlla moo koy cëralee nit yàlla moo la ko cëralee am na ku ne léegi si kaf ñu ngi naan Fatou Yaraax te moo la jiitu si mbir mi yow ñu lay wax Fatou Ndongo Lo ma ni ko Ndongo Lo doon na wax nit dina def si mbir ay at du si am dara nit ñëw des si benn at yàlla defal ko si lépp loolu yàlla moo koy def yàllaa ko defal moo mujj si groupe bi mais yàllaa def ñu koy dàkkantalee Fatou Ndongo Lo waxuñu Habib Cissé Ndongo Lo ku ne xam na nag daa bëgg Ndongo Lo en tout cas bu ñu waxee day gudd ndax suñu xol fees na barke yonent bi maa ngi leen di ñaanal si barke weeru koor bi waa di si jox seen kàddu maam di leen santaat bu baax a baax di wax Yannick gaañaa ngi nii seeti leen di leen fekk di dugganteeg ñoom seen biir. ndax baayooy Fatou Ndongo Lo waaye fulaak fayda borom a koy moom ba sañoon sa bis bi ñaay tey jëmm ji nga koy defal teew fii nga ko koy defal mu lay jiin waaye nit ak yéene bur yàlla mooy dogal njaay xam naa ni bu la yàlla dénkoon sa xol njaay ñun dañuy lëmbe waaye ki nga bëgg njaay moo la wuysee heure bu ne jungo ko ngir Ndongo Lo ndakaaru fu ne dem nga fa ngir Ndongo Lo tey lii moo ko waraloon waaye bëgg goo gis njaay bis ba lay fay jëm jaala jaju faala nga tubaay nelaw waaye jëm jaangi si àdduna Ndongo Lo sorewu nooy ndax la mu wayoone nga jamba mooy lii nit dina suulu waaye jëf du suulo tey yaakaar naa ni jëfam ji suuluwul jëm jaala jaju faal santal naa la sa yaay ja
ndongo ñang baalo santal naa la sa baay ja la waraloon ngay way naan sa yaay ja da daan yenoo mat pak lambaay dagoog moom uti kër baay ba ñu ñang sa baay ba li moo ko waraloon jamono jooju ma ngi doon dindi coono yaay waaye li moo ko waraloon ndax ñii ñool nii la topp gënunu leen juddu te gënunu leen nday soo tuddee ndongolo ñu xaaci jooy soo tuddee ndongolo ñu génne seeni koppar joxe kon loolo mbiru yàlla laay faatu ndongolo yàlla na ngay maam yow bul jooy barki sëñ Tuubaa boo jooyloo da nga mooy yóbbu fu sori. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp de siyaar ñëpp di wax nag tey bi suñu mbégte la quoi vraiment di wax nag bëggante rek moo am solo parce que mun naa li bëggante moo lal lii quoi vraiment parce que ñuy taxaw fii ñëpp ba ñuy xamante jamonoy kii la jamonoy messenger avant sax WhatsApp kii ndeysaan bañ koy xam du léegi ak ñoom Moussa ñëpp ay ancien nan ñoom Habib Ciss kenn du ñoom ak sëñ Mame Fallou mi Fallou Ndongolo ndeysaan di wax nag gars yi nañ gën a bu ñu jàppoon benn nañ jàpp fukk parce que lii yombul parce que jëmm ji da ko wax si biir wéyam dëgg la ba mu demee nag doon na ko wax nee na daan bu dee rek def si dindin ndax nettali jël lii confirmation baa ngi nii parce que ay affaire am ba tey mi ngi continuer waxaat ni sëñ Fallou may na ma lu mu dootul may keneen amul ko weddi Touba lu muy réy rek amul ko koo weddi te wallaahi mënuñu koo weddi parce que mi ngi nii dangay gis xale bu mujjee judd sax wallaahi danaa man Ndongolo laay man mii suñu kër ñu fay ñëw du ma laaj sama ndongo kenn xamuñu mu toll wallaahi kon nag duñu guddal la ñuy gàttal xanaa di ñaan rek suñu borom mosul si cat ak seytaane mën nañ dem ba tuddate ay doom yàlla na ko borom a def si barku Mouhamed parce que am na gars yi newoon suñu biir ñiy tukk nañ ku si mel sama benn copain Issa Laay di ko ñaanal baax fu mu nekk suñu borom indiwaat si jàmm di ñaanal itam gars yëpp Habib Ciss ak Fatou Ndongolo yàlla may ko borom kër gu baax di ñaanal itam suñu waaj yi waaw xanaa tam ñu Moussa Ndongolo waaw ñu jox ko kàddu gi ziar ak màggal di nuyu ñëpp waa groupe jàmm di nuyu ñëpp di nuyu waa groupe jàmm di wax na wax ci kàddu yi du bari Ndongo dafa nekk nit koo xamante ni dafa yéeme daal ci àddunaam waaw maanaam mënu ma tax wax billaay jëmm ji rek laay xoolee Ndongolo muy fàllu jëmm ji rek laay fàllukaay jëmm ji rek laay xoolee Ndongolo billaay wa taala jëmm ji rek fal mënu ma tax wax ndeysaan moom dafa baax ndeysaan kii nag mooy Moussa Ndongolo ndeysaan di nit ku baax ñu ngi nuyu ñëpp di kontaane ñëpp ndeysaan di nuyu tamit ñi ñu fekk tey Kër Mbaye Fall Habib Cissé Fatou Ndongolo comme ni ko maam see waxee noonu la demee Fatou Ndongolo yombul voilà moom yàlla may na ko waaw Ndongolo nag di sunu idole ki ñu bëgg te yàlla rek tax Ndongolo ñu yàgg ko topp fu nekk Moussa Ndongolo xam na li may wax loolu yàgg na voilà ba tax nag xam nga mu jëloon Serigne Fallou am fu mu ko teg Serigne Fallou defal ko tey lim ko defal voilà boo gisee tey ni mu demee nii nga xam ne Ndongolo ginnaawam am na baatin voilà parce que mu ngi ko doon wax naan yow bëgg naa lay ku bëgg Fallou noo mel ak loo am bëgg naa la yow ku bëgg Serigne Fallilooy baaram mo lamin ndey ja dundul Moustapha yow sa maam Aminata Lo moo njëkk a jaante si yoonu Serigne Touba di jigéen ba looloo waral soxnaaw Bousso moo nampal Serigne Baara te soxnaaw Bousso moo yaayu Serigne Fallou Mbacké wooy Fatou Ndongolo ñun sunuy mbir du jeex ndax Alaaji Fallou Mbacké say mbir du jeex ndeysaan ko am sang bu dul jeexle Moussa Jàmba du jeexle dara ñun dañoo maroon mu bënal ñu teeni cofeel ñu xiif mu far jox ñu daabay ngeneel ke si naawat Kajoor ak Bawol ak Jolof Njaay Siin Saalum ñuy root ndaa di feesal Moussa li ñu bëgg a doon ñun géwélu sëriñ be Ndongo di ko way di ko jiine yee ba muy sangooy suuf see Mbàkke kooku kenn du moom dafa gëmoon ne moom day moom dafa gëmoon yàlla am nu mu demee ci moom waaw gëm yàlla lool gëm na moom suba amaat na mun na ko fi bañ a fekk ba tax na moom da doon sóoraale deyam
yaa ngi dégg muy wax naan yàlla yaay jala jalala waaw waaw yàlla yaay rabbi sil jamal bur yàlla dundu ta doo dee yàlla yaa ko moome yow yaa di buur bi mat borom ne nee na witaayu bàmmeel mooy li jara jooy yaay du wetali baay du wetali du mag du rakk du xarit doomu ndeyi lëndamaay daa di dikk mu ne yàlla waat naa ne ku dul yow mënul dara kon buuri buur ñi dama laa walaay noonu la demee nag da koo gëmoon yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xaare ko ajana